sama gaay ñu leen di nuyu di am un plaisir particulier mbégte ci wax ak yéen ci lu gàtt ci vidéo bi ndax thème bi tax ñu war a def vidéo bi dafa dem lu ñu yitteel muy seede ci kenn ci ñun di jàmbaaru Sénégal di patriote di ku bëgg réewam di ku am ay valeur gëm ay valeur yoo xam dafa lalu ci dëggu ci njub lalu ci engagement désintéressé ñu koy wax mortala waaye nit ñi gën ko xamee ci nom d' artisam di nit dof di koo xam ne wax dëgg yàlla suñu xamee moom yàggul noonu gën saa gudd def na ñetti at ci gannaaw waaye ci diir bu gàtt boobu won nañu ci boppam ci taxawaayam ci jëfam ci comportement lu tax ñu naw ko fonk ko gëm ni te di ko wax di ko ko seedeel ni c'est l' une des valeurs sûres du Sénégal les valeurs sur lesquelles nous pouvons construire war nañu mun a tabax Sénégal bii ñu bëgg muy Sénégal ëllëg c'est l' une des valeurs yoo xam ne war nañ ko mun a joxe en référence à la jeunesse parce que gëm na boppam d' abord te loolu am na solo am na ay références yu dëgër demoon nañ ko jaar ji bi Wayjuuram génnee àdduna gis fi mu tegoon Wayjuuram kon loolu am na ay références yu solide également waaye it am na dignité ndax ñëpp xam nañ ni engagement yi muy am di engagement patriotique pour réew mi yëngu domaine bi muy yëngu muy domaine xaar bi ko am da ngay moytu engagement yooyu ndax mun na la xañ contrat yu bëri mun nañu xañ maison d'édition yu bëri mun na la xaj leneen ak leneen ak leneen waaye moom jiital na combat bi ak principe yu mu gëm ci poñetu àjjuna kon kooku defe naa mun nañ ko joxe comme référence comme royukaay di am mbégte di jëflante ko mel ni kooku di ñaan yàlla mu gën koo saxal ci li mu nekk gën koo dooleel may ko wér gu yaram may ko mu ànd ak xelam ubbil ko it ay wërsëg ci ay yëngu boppam di ñaan yàlla mu boole ñun ñëpp ñu dund ko nii nga xam ne ñu ngi koy sonn di ko xeex ngir suñuy sët buy sottit yàlla may ñu fekke si doon na si tuuti donte tuuti la sax waaye meññet gi suñuy dom ak suñuy sët mun cee jot te gëm naa ni loolu mooy justifier engagement am au delà de artiste bi mu doon nga xam ne artiste bu ñëpp nangu talaam la ci domaine muy yëngatu doon ci référence kon ñu ngi yemale kàddu bi foofu ay kàddu yu gàtt rek ñu bëggoon def muy seede seede nag yomb parce que ku wax ci seede rek dina am une dimension de subjectivité en bien comme en mal waaye li ñu xam rek ci lu gàtt la ñu wax ñu leen di gërëm di leen sant merci beaucoup.